إله إلا الله لا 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 إله إلا الله سنجل ما لا جبو قبل يالله بلال وغل برهما سنجل ما لا جكن موي باي بلال وغل برهما سنجل ما لا جكن موي باي بلال وغل برهما تباي سلباي تموسي باي كوكوي برهما برم فوضو لا إله إلا الله لا إله إلا الله kokoy sen bay te mooy suñu baay kokoy barakaama borom Fuuta la ilaha illallah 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 إله إلا الله ونقول قلبي معلوم سبيل الله مرحبا ونقول قلبي معلوم سبيل الله مرحبا أنت الحسن من كله مغوب الكون في برام قولك لا إله إلا الله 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 بدأت المرح برهما بإذن الرب برهما بدأت المرح برهما بإذن الرب برهما واستوفي فيك برهمه حبيب الله برام كونك لا إله إلا الله لا إله إلا الله حبيب الله بابه خوف الخوف برام كونك لا إله إلا الله لا إله إلا الله شوقي فيك برهمه حبيب الله برام كونك لا إله إلا الله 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 شيخ أول ويباي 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله Allo, Allah, allo, Allah, Allah. لا
برهام بابا برهام بابا بابا حول الله برهام بابا برهام بابا برهام بابا لا Allah
باي مولانا باي مولانا باي مولانا باي Zero
baay baja jërëjëfe baay baja jërëjëfe baay moo leen màggal baay baja alhamdulillah baja banu ande baay baja alhamdulillah ala kulli haal baja Allah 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 ولكن الله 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 Allah
Allah ya Allah. Ndeysaan sikar sikar. Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah Allah ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah Allah ya Allah Allah ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah Allah ya Allah Allah ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 ya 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 Allah
Bilani.
Nii wala kaay nii waaw. soppna yangir yalla walina yangir yalla Cheikh Awal Ba jarama min jidi masab walla bayawol ba njurima yaadu bayo an woni ambassador bay jonde mako jonde bayo ko an woni ambassador bay Cheikh Awal Ba min jurima awoni ambassador bay Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Ren jetta Allah. Ren jurena ala sallallahu alaihi wasallam. Ren jetta wali wallo Maulana Sheikh Ahmad Tijani Sharif radiyallahu ta'ala anhu. Ren jetta
jokkar galmen e makko woni Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu ta'ala anhu eden jarna eden jetta kadi mo ganduɗa ko kañum woni wonki kiiɗo ndeɗo jonde woni Mawlana Cheikh Abdou Barahama yo Allah ɓuɓan ɗum eden calmina eden juuro mo ganduɗa kañum woni ɓernde jonde nde kañum hande woni lampa lemowo jonde nde woni ɓii ko woni khalifa o Mawlana Cheikh Baye Awol Al Khalifa eɗen mbiya Baye Awol yo Allah junnu gurdam mum Baye Awol yo Allah junnu gurdam mum Baye Awol Baye yo Allah junnu gurdam mum yo Allah moƴƴin batane ɗe faadi eɗen ñaago bandiraɓe tan kamɓe fof ɓe jooɗo ɓe teeye ɓe gusta dille ɗe yimɓeɓe narana golle ɗe sabu ko sernaɓe jooɗi ko halifaɓe jooɗi yimɓe moƴƴiɓe wuro ngo nanɗo jooɗi e saraji wuro ngo fof nanɗo jooɗi goto fof ne ari ƴewde ne ari barkinirade kon caggal zika o haalo ha huɓɓi eɗen ñaagui almuɓe fof goto fof ƴetta place mum jooɗo jonde fewde keɗoɗen halifaɓe haade men naade e jarnude noon e hokkude konngudi en mbaɗat woni aada jonde Mawlana Cheikh Ibrahim enen fof en gandi Cheikh Ibrahim aada jonde makko kamɓe jooɗa haade konngol gotol suudede ko ma ɓurana jangge ɓurana heɓe udditirede ɗum noon eɗen mbaɗa oɗon aada eɗen cotta Serigne Abdou Wilane janggani en ɓurana udditiron en jonde nde udditiren ɗum ɓurana eɗen mbiya yimɓe fof yo jooɗo keɗo ɓurana sen jangge yimɓeɓe foti ko heɗade enen fof joƴƴen udditiron en ɗum ɓurana so paari kuccinen goɗɗo ɗe Serigne Abdou Wilane bisimilla أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله ثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله ثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة ما شاء الله فما متاع الحياة الدنيا من الآخرة إلا خليل إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما خيركم ولا تضروا شيئا إن الله عليم خبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله ثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة إلا قليلا إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا
شاء الله ما شاء الله تنظرون فقد نظر الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا سفلى كلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم ما شاء الله صدق الله العظيم Hey, doon na kayo larek. ما شاء الله يلا يوم مجر Amin. يلا بيدو كنانغال الله نور دينا دوم الله سلم داندé té li békat yalla hokkube barké gondé burana Allah wade mabi sirru burana barké nabi sallallahu alayhi wasallam kon mbolo mi ñu ngi nuy ñëpp di ziar ñëpp comme ni ma ko waxoon légui ci pulaar rek ñu ngi dalal sëriñ bi nga xamantene moom mooy ruuxu jotaay bi waaye mooy lampa bi leeral jotaay bi ñu ngi koy dalal ci dëkkam ñu ngi koy dalal ci ay soppeem ñu ngi koy dalal ci ay taalibeem ñu ngi koy dalal comme ni ko chef de village waxoon ci dëkk bi nga xamante ne ñu ko bëgg gis lañ kon ñu ngi koy dalal di ko massawu coono ci coono déplacement yi yoon yu métti yi lépp ñu ngi ci jéggalu di la ci masawu coono waaye di wax ne sëriñ bi kilifa dëkk yépp ñu ngi fii toog borom xam-xam yaa ngi fii toog borom alxuraan yi ñoom ñëpp sànq dama wax ne depuis suba amul benn kilifa bu nekk ci dëkk bi lu dul ñëw na ci kër gi amaana ngeen gisante rek wala ngeen ñàkk a gisante waaye ñoom ñëpp ñëw ñoom ñëpp ñëw na waaw ñu ngi lay présenté Thierno Kouniyel nga xamante ne jotaay bi moom miin na ko at bu ne nii lay def ñëw dalal la ànd ak ñun ci jotaay bi moom ñëw na ak Thierno Mouhamadou Ari mo ganduɗa ko goora ñëw na nga xamante ne kenn ci borom xam-xam yi borom xam-xam ci dëkk bi boo leen lim moom kenn la ci waaye ku yaatu tamit ku baax ak Thierno Abou Dia borom xam-xam la moom tamit nekk fii ci dëkk bi jàng di jàngale alquran imam Thierno Mohamed Soumar ñëw na Thierno Baro ñëw na Sali Diop Baram ñëw na ak ñëpp Thierno Hamid Li kanko cekkiton par ce que o cekkiriɗo arde kanko cekkiton hami gandi Thierno Hamid Li ñëw na ko baala ko yaatu la moom tamit ñëw na ko min jotaay bi tamit saa bi ko fii fekkee moom tamit day ñëw kon bandiraɓe Thierno min nani koɗo men nani programme ko programme mawɓe programme ko programme jonguru en programme ko programme sernaɓe minen komin duusoɓe rek amana minen keele cagaragal minen dar tantaji minen min gaddamen ha ɗo mawɓe programme woneni ɗum noon bisimillah no mbirɗo fof mbadiren noon salamu aleykum wa rahmatullah
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. الحمد لله رب العالمين alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد بن عبد الله رسول الله حبيب الله صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن شيخنا التجاني وأصحابه أجمعين. caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ene ginaaw sant yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam e ko bismade koɗo o e inde dendagal hohoɓe wuro ngo. ñu ngi dalal sëriñ bi ci tuuru dendagal mboolom yi mag yi nekk ci dëkk bi tawaɗo ɗo emo tawaka ɗo kala ñu fekkee nag ak ñu fekkewul yépp e himme e yamirore mawɗo amin momin gondi ɗo ceerno Alhuseyni mo ceerno Mamadou ci ndigal seen mag bu leen jiitee mooy ceerno Alhuseyni ceerno Mamadou woni mo gandirɗon ceerno Punuyel mo kalɗa joni o mooy ñu gan koo xam ne ci ceerno Punuyel ki ma lay doon présenté léegi ko anniyaji maɓɓe tan puɗɗoto yaltude ɗo seen yéene rek moo commencé génn kono noon waaye nag amin jetta Allah amin belti ñu ngi sant yàlla ñu ngi kontaan weltare jogiiɗo nde fuɗɗi jogiinde nde fuɗɗi ala ɗo haaji kontaante bi nga xamante ne am na commencement waaye amul fu mu yem ko weltare nde amin duusira ɗum jettugol Allah kontaante bi nga xamante ne ñu ngi koy gunge sant yàlla jettugol Allah ngol amin jetta jettugol nelaɗo Allah wino taw ko hamdan yuwaafi ni'amahu wa yukaafi mazidahu ngol ene huɓtodina ko Allah meeɗi neminande en ko jibina ɗen ha joni ko eko jogori neminde en ɗo ha maayi mu ne sant bi nga xamante ne mooy bi yonent bi waxoon sant bi nga xamante ne day dem ba faw sant mboolem yi ñu yàlla may ak yi yàlla nara may yëpp mo mbinoɗa ni noon yettude sababu mu ne comme ni ma ko waxee nag sant sabab gonanɗo min sababu nde ɗo moƴƴere dañede ɗo e wuro he mooy ki waral ñu am lii mooy mbaax bi ci dëkk bi nde ɗo moƴƴere de ko nde mawde mu ne mbaax bi moom lu rëy la ko e moƴƴereji ɗi Allah waɗani Cheikhna Ahmada Tidiane radiallahu taala anhu mu ne lii ab mbaax la bi yàlla defal Cheikhu Tidiane radiallahu taala anhu mawɗo guurnoɗo mo oɗo mawɗo ari lomtade ɗo hande o mu ne kilifa bi dundoon mooy ki nga ñëw uutu fii tey e amin beltani ɗum amin jettana ɗum Allah ko suuɗi e ko feeñi ñu ngi kontaan ci moom waaye ñu ngi koy santal yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb ɗum ɗo koye golle makko jeeya ndax lii ci liggéeyam la ko golle kadi ɗe min beltiɗo e wuro he liggéey tamit bu ñu kontaan ci dëkk bi la ko ene wonana min sababu loolu mooy sabab yimɓe ɓe huccude tijaniya mu ne lépp luy sabab nit yi jublu tijaniya janngude salatul fatih di janga salatul fatih taw kadi koɓe aada yarano e nokku he te ñu nekk ñi nga xamante ne aada moom ci dëkk bi ñoom e dendagal ni e dendagal ko heeri e ko heewi sukaɓe tokosɓe mu ne ak maanaam ci lu bari xale yu ndaw keewano huccude e salatul fatih xale yi toll ni ñoom maanaam bariwul ñu jubli salatul fatih o wonani sababu yimɓe noon sukaɓe tokosɓe rewɓe worɓe mu ne lii nag nekk na sabab xale yi góor ak jigéen yi janngude salatul fatiha lima ughliqa ñuy jàng salatul fatiha lima ughliqa jamma e ñalawma guddi ak bëccëg e zicru jeggodirɗo di zikre tamit zikre yu tegalante ko woni sababu ɗum ko yettete mu ne loolu kuy sabab loolu tamit dañ ko war a sant ko wona ɗum ko amin jettanamo Allah kanko mawɗo jaaɗo o mu ne lu dul loolu tamit sëriñ bii jiitu ñu koy ñaanal yàlla nde Allah rontinanimo mo ene yaɓɓa jaɓɓal makko ngal o yaɓɓanno e aduna he ñu ngi koy santal yàlla mu bàyyi meññeef bi nga xamante ne mu ngi topp ay tànkam amin ñaaganomo Allah yo ɗum juut ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal loolu kanko jahowo hande one yo juddu hen gurdam yow nii toog di yàlla tamit nga yàgg ak loolu dund ak loolu yàgg ha Allah hollamo ko ene lomtomo taw omo hattani ba yàlla may la tamit lu lay uuti ci loolu tamit fekk tamit yaa ngi ànd ak sa kattan mbarodi noon namdetake beele ko jibini ko mbarodi
gaynde nag duñ ko laaj ndax lu mu jur gaynde la ala ko ɗum tan woni ɗon déedéet moom lu mu jur gaynde rek lay doon ko asadun min dalika al asadi tan waaw gaynde moom gaynde rek lay jur ko mbarodi tan ummidi e ndi to mbarodi ko gaynde rek bu jóg beneen gaynde toog ko ndi to wawno fof ndiɗo ene wawi ɗum bee gaynde bi dem lépp lu mu munoon gaynde bi toog mun na ko ŋaccude e riddude e songude fof mu ne son attaqué ak robbu lépp gaynde bee munoon na ko bii tamit mun na ko amin belti e garal makko mu ngi kontaan ci sa ñëw minen ne addi min ñoom lu leen indi e dendagal lomtade wuuro ngo fof mu ne mooy wuutu mboolem dëkk bi yëpp minen tawaɓe ɗoɓe ñoom ñu fekkee arde lomtade ɓe ñëw pour wuutu ñeneen ñi e jaɓɓade bempeƴƴe tamit di gàttangu vague yi cinkugol bateau o maanaam vague yi nga xamante ne ñoo taaral bateau bi bateau so sinki bateau bi buñ ko taaralee weddoto bempeƴƴe maanaam day sànni ay vague minen ne ko jaɓɓade ɗen bempeƴƴe mu ne nag gàttangu vague yooyu moo leen indi almudo e ceerno kala nde mi jiidiri taalibe ak sëriñ fopp fu ñu gisante jam feeñat mu ne jam day feeñ te eɗen gandi ɗum ɗo ko jam te ñun xam ne lii jam la jam kadi baɗɗo garanti jam tamit bo am garanti sibu ko woni ɗo ko fof ndax lu ñu nekk fii lépp ko yahata ko fof lépp lu ñuy dox rek ko alqur'ana alxuraan la hakkude dicran kathiran ndax diggante zikr rek e hilaɓu dicri ak mbooloo zikr on mbiyanoma sen birtima dente dicruji yo on son birtima rawdatan min riyadil janna farta u o wi on mbiyanoma son birtima jardin e jardin ngaji aljanna ndure hen yandi waxoon ne bu ngeen rombe ci jardin aljanna yi na ngeen ci witt ɗin jardin ngaji noon jardin yooyu nag ko hilaɓu dicri hono ni hen mooy hilaɓu zikri yi nga gis ndeke en gandi ko jamɓolo kon ñun xam nañ ci jàmm lañ nekk zakirina allaha kathiran kadi wa zakirati ɓe jangtoroɓe allah worɓe e jangtoroɓe allah rewɓe ñu tudd yàlla ñu góor yi ak ñu tudd yàlla ñu jigéen yi qur'ana wi ko adda allahu lahum magfiratan wa ajran azima allah heblaniɓe jobdi mawdi ko ɓuuri mawnude mu ne alquran dafa wax ñooñu nag yàlla préparé leen fay bu rëy gonɗo sababu noon ha ɗum daña mu ne ku nekk sabab nag ba ñu am loolu ha allah ene yomma jobdi mawdi ba yàlla dina fay bu rëy a yettat on kooku war nga ko sant amin ñaago allah yo juut kon ñu ñaan yàlla ni yal na fi sax jaahi nabiyul mustafa sallallahu alayhi wa sallam barke naɓe sallallahu alayhi wa sallam barke cheikhna ahmada tidiane barke cheikhu tidiane radiallahu taala anhu barke jokkorgal men ngal barke jokkorgal men ngal cheikh baye radiallahu taala cheikh baye radiallahu taala anhu wa amma to banggue dewe allah waaye nag ci jaamu yàlla dewal allah ko maayo mu ne jaamu yàlla daal deex la ko tufɗe waɗi mu ne ay place la ay place yidde famminde sukaɓe waɓe no am ni tan bugg rek expliqué xale yu mel ni man maayo ngo ne yaaji mu ne géej bi yaatu na waɗi ko tufɗe dafa am ay place yimɓe fof noon jiɗi ko taccude waaye ñëpp nag lu ñu bugg rek mooy eɗen ñaago allah en tacci jaam yàlla ñu jeggi ci jàmm oɗo noon arat tan yino mu ne kii nag day ñëw rek feeñ o ara jolay laana awƴal kii day ñëw rek dugg ci gaal bi laana awƴal noon ko seese yarata gaal bi nag da ngay yor o ara yahay moteur kii nag ñëw ci bateau yi woto neɗɗo wima wona façon goto waaye nag nit bul wax ne benn façon rek la fi war a daw ala woto dillu dee bul an joom laana awƴal o an joom laana o yow borom gaal bi woto wi ko noon tan taccirte bul wax ne rek gaal bi rek la ñu war a jéggee taccirowo moteur ndax am na ñuy jéggee moteur taccirowo moteur o noon dirat kuy jéggee moteur kooku tamit moteur bi day takk waɗat bempeƴƴe mawɗe bu takkee day sandi vague yi ɗum noon wadde jiidata façon loolu nag du façon yi du moom yen tacci jaam enen kala waaye yàlla ñu jégg ci jàmm min ngari ko yantodirde e men mu ne dafa ñëw rek ngir bokk ci yoon e bismade di dawal e hollude ceerno amin belti di daya ñëw pour won sëriñ bi bëgg nañ ci ñëw bi omo weltana e nokku he mu ne daya ñëw pour won sëriñ bi bëgg nañ ci yow ci dëkk bi ko mawɗo o awnoɗo ko wonen kon fuɗɗi fudde mu ne nag dina wax ne nag lii sëriñ bi li mu fi jëmbal doon am na lu commencé meññi wonko woni hen jabeeri mawdi mu ne am na tamit lu dem ba sax
amin ñaago Allah yo Allah reen mu ne ñu ngi ñaan yàlla aar ñëpp haa ɗum yetto e jam bàyyi lépp yegsi ci jàmm barkeji jokkorɗe men e Cheikh Tidiane mu ne mu ngi koy ñaan ci barke suñu jokkuwaay yëpp radiyallahu taala ci jokkuwaay Cheikh Tidiane yëpp radiyallahu taala dendagal wuro ngo salmini ceerno mboolem dëkk bi ñu ngi leen seen bi debbo heen noon e gorko heen góor nag ak jigéen min calmini e himme e hadara fayda fof no mu ngi nag nuyu xilme bi ak xadara bi yàlla bi yëpp fof ñëpp ko alda e palto ñëpp amul lim jow wuro o chef village almami o almami bi e dennagal mawɓe ɓe fof mboolem aima yi yëpp eyyi sinno wanano kadi yimɓe ɓe wonko jaggi hande bu du woon rek nit yi am na lu ñuy jàpp tey oɗa yakori yimɓe keƴataɓe amoon na yaakaar beyal bi duñ ci xaj e ɓaral qur'ana ene ɗo e nokku he ginnaaw rek alquran mu ngi fii ci beyal bi emin gardunoɓe won hen ruttiɓe ƴeewoyde ɗum am na ñu wàccee ñu war a wàccee mag yi ñëwoon ñoom dellusiwaat nañu foofu lomtoɓe ɗo jooɗodade e men ñoom nag ñu wuutu leen fii toog ak yéen e gollidde e men golle he ndax ñu bokk ñun ñëpp liggéey bi ben peƴƴe ɗe gaari min jaɓɓano ndax bu vague yi ñëwee ñoom tamit ñu gatandiku allahumma salli ala allahumma salli ala seydina muhammadin yàlla ɓoyno nguurdam ma yàlla okke nguurdam juɗɗam annen machallah ɗum allaji ɗi naɓɓiɗi wani kewi manaji mi ñagonoma allah ane ko goore duusoɓe kon ceernaami ino barkiniraade seeɗa hawliya boye wona joni garɗa min nan garma ha boye annen mi totta ceerno na cittama joni wona hoɓɓe ko madat mi totta ceerno puniyel e kañumne ko gooto e jaari gueɗe ko gooto e hellifaade wuro ngo o bismino en koro ha mi liso tottama to so barike ceerno paaɗen السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ceerno Pulel wi salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته رضي الله تعالى عنهم أجمعين ورضي الله عن قطب المختوم وبرزخ المعلوم الكبريت الذي لا ينال مثله في الأولياء من أول خلق آدم إلى نفخ الصور ورضي الله عن خلفائه ومقدميه وتلاميذه من رابي جول بتشغل يتد الله جل جلاله الله صلى الله عليه وسلم mbokk jullit yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam en calmini dental ngal ñu ngi nuyu mbooloo mi en bismima ceernajo o di dalal sëriñ bi wa amma so wonano wasde haalde nde tan wonko waɗata kono ko ceerno men ceerno Mouhamadou haali ko ene yontini mu ne bu dul woon ñàkk wax rek day am lu muy niroo sëriñ bi lu mu fi wax dañ ci doyul hay hunde wattataake heen duñ ci yokk dara o haali fof ndax wax na lépp ɗum noon loolu nag en barkinorto tan dañuy barkeellu rek emin nde ceerno bisimilla ma ñu ngi wax sëriñ bi bismillah andi mi wiima naane won leysi yasiri sirrahu lil furhadi kanko kadi o ari o haalti hono kalnomi naane galle Ibra ko mu ngi wax ne sànq wax na la gaynde rek lay jur sëriñ bi ñëw na tamit jaaraal ci kaddu yi waxaat lu mu waxoon sànq wonko kalnomi ɗo rawane mu ne am na lu mu fi waxoon daaw nag hikka kadi en jetti Allah en tawtorama mu ne ren tamit ñu ngi sant yàlla fekkewaat nañ ko mbaɗon ɗen umma ko Kaffrine maanaam moom lu mu defoon umma mooy Kaffrine hande noon mu ne ren nag ko Cheikh Abdoullahi Barham mu ne Cheikh Abdou Barhama ko on mu ne kooku jinmi la bëgg waɗande moom la bëgg defal konngol daɓɓol kaddu yu gàtt e inde makko ci tuuram bi mbiɗon ko Barham de Cheikh Abdou Barhama baawo baabi ko baarul lillahi tabaraka wa taala mooy baarul lillahi tabaraka wa taala zahiran zahiran wa batinan wa batinan ko ɗigganɗo Allah ɗum firti baawo ko ɗigganɗo Allah ko adi fof ko Allah o adi ɗiggande ko adi fof kanko Cheikh Abdou Barhama ko Allah o adi ɗiggande mu ne moom Cheikh Abdou Barhama maanaam ku mokk ci yàlla la andi saɗa haala hunde kalata ko lasli mum taw mu ne booy wax dara da ngay wax njëlbéenam o adi ko ɗiggande Allah mu ne moom njëlbéen dafa jëkk mokkal yàlla
haawo heɓi e Allah ko heɓi ko mu ne ba mu am ci yàlla lépp lu mu am ci yàlla la ak maa mokk moo ko may ci yàlla o ɗiggani jinnaaɓe makko mu mokkal tamit ay waajuram o ɗiggani seereɓe makko mu mokkal tamit ay sëriñam ɗum noon ɗaccanimo haawo dañi ko mu ne loolu bàyyi ko ba yàlla may ko lu mu ko may ɗum woni ba o woni barru mu ne loolu mooy baa bi mooy barru rewi hen ko raa mu ne lu ci topp mooy raa kanko cheikh moom cheikh ko rahim mooy rahim la ko luɗiɗo inde e inde Allah tabaraka wa taala ɗe ene jaɓa lubde ɗe mu ne defal lépp ci tuur yàlla yi nga xamante yàlla nangoo na ko lebe Allah ne jaɓa ɗum lubde mu ne tuur yooyu yàlla daf koy nangu lebe léegi kono o jaɓata neɗɗo o ɓolo o innire ɗum rahim mu ne waaye du nangu nit yi kese ñu tudde ko rahim il faut gadda abdoullahi mu ne boo ko bëgg tuddee rahim foo nga indi abdoullahi ɗum waɗi noon ko abdourahim mu ne moo tax sëriñ bi abdourahim la ɗum woni ara o mu ne loolu mooy raabi omo yurmo jinnaɓe makko mu ne rahim la day yaram ay waajuram ɗum adi mu ne loolu njëkk na ci moom omo teddini seereɓe makko omo yurmi ɗumen mu ne yaram na tamit ay sëriñam omo yurmi almuɓe makko yaram na tamit ay taalibeem omo moƴƴani ɓene kadi tamit baax na ci ñoom ko rewi hen ko haa mu ne li ci topp mooy haa woni ko haadi mu ne loolu mooy haadi la almuhdi li hidayati alladi hadahu llahu tabaraka wa taala allazi hadahu llahi tabaraka wa taala ko pewnowo mu ne kuy defar la walla pewtinowo walla kuy jubbanti la almuɓɓe makko taalibe am e kala joytiɗo e makko ak képp ku ajoo ci moom holto fewtinta ɓe fan la leen jëmale ila siratillahi almustaqim ila siratal mustaqim siratillahi alladi siratillahi allazi ala ila llahi tasiru umur ala ila llahi tasiru umur tasirul umur laawol ngol ganduɗa ko poccingol yoon bi nga xamante ne bu jub la kala ko jiiɗa fof lépp loo gis wattinta koto Allah mu ne ci yàlla lay mujjee ɓe mbi kaamilu meeɗi sumde mu ne wax nañu kaamil mus na lakk leppula fo sumi lépp lakk ha heddi ala ilallahi tasirul ba des ala ilallahi tasirul umuri wadde kanko ko pewnowo mu ne comme sëriñ bi kuy defar la rewi hen ko alif mu ne li ci topp mooy alif ko ahidu zamanihi mu ne mooy ahidul zamani walla faridu zamanihi walla faridul zamani yonta makko mu ne génération am jamonom ene saɗi mo nandi mu ne jamonom maanaam bariwul ku mu nuroo nunɗal ci njub e dewal Allah ci jaamu yàlla e yantinaare ci wàcce boppam e ɗiggere ci mokk e yurmede ci yermande fontako moom amul ku mel ni moom rewi hen ko mim mu ne li ci topp mooy miim ko muuɗi kadi mu ne muuɗi la ay ɗo kadi o luɓima a warno har fo e inde Allah tabaraka wa taala mu ne gis nga fii tamit lépp na ci tuuru yàlla yi Allah woni muɗi ndax yàlla mooy muuɗi kanko ne ko muɗi moom tamit ñëw na nekk muuɗi walla ko sahiyu walla moom sahi la dokko ku mayeera karay sire ku mun a mayeera ɗum kadi o dañi martaba e on ɗon maqama mu ne ci maqaama boobu tamit am na maqaama bi ɗum jinnomi haalde inde makko mu ne lii la bëggoon wax ci tuuru seen bi joni noon léegi nag wadde nden ɓaade ko noon o wayi mu ne ginnaaw tamit kooku noonu la mel zugna wo zugna summa zugna zugna wo zugna summa zugna en meeɗi mu ne mus nañu retti kadi en meeɗi tamit mosaat nañu ha hande en meeɗi ba léegi tamit mos nañu mi sarbar maayi abdoullahi barhama e ndiyam e yarande ndiyam ci naanu ndox abdoullahi barhama abdoullahi barhama ndiyam ɗam yarni ɗam mu ne ndox bu muy nandale mo ɗam yarni almuɓe ɓe bu muy nandale taalibe yi e sifa makko no wayni ci sifaam lu mu mel ɗum de woni ko almuɓe jari loolu mooy taalibe lu ñu naan ɗum woni hatta sakirna sukara fihi li mahabbati abdoullahi barhama ɓe jari ñëw nañu haa ɓe cikiri haa ɓe cikiri ba ñu tudd yàlla non ɓe jari haa ɓe mandi naan nañu ba mandi e yidde mo kanko abdoullahi naan nañ ba mandi ci bugg Cheikh Abdou Barham sabu yidde abdoullahi barhama ndax bugg Cheikh Abdou Barham
ndeen noon léegi nag ولنا الفوز والنجاة لله برهم وبه نلنا الخير والسعادة والمنى ود إن كبي ملل moo tax mu ne am nañu ملل texe دلل ak raw لله سبو الله ngir yàlla سبو عبد الله برهم ngir Cheikh Abdou Barham وبحبه سبو يدمو ndax mbëggeel ci moom نلنا إن كبي am nañu الخير كلام مؤجر mbaax والسعادة كلام ملل ak texe والمنى يلا من دان أولفيات يلا كنجدا هبدا أسوا هب أتمني هبدا وني يلا ak am nañu suñu lépp lu ñu yéene woon am nañu njort ولحبنا إياه دنيا وأخرى ولنا فيه غفران ورحمة ورزق واسع ودي ma سبو يد من فادي مكو أدنى إلى آخر suñu mbëggeel ci moom aduna ak àllaaxira ودي الكبي يا فادي بكتوجي moo tax am nañu maanaam ñu jéggal ñu suñuy bakkaar الكبي يرمي الله تبارك وتعالى am nañu tamit yërmande yàlla ما يتبقى أرزق أي جاي te dina am wërsëg yu yaatu فوق بركة ولياغ المكو lépp ngir barke Cheikh Abdou Barham أو نون كو جيجا مم جودي دو mu ne kooku ku may tàgg nii nag doomam dara dem moo toog nii koyngal o yaɓɓunoo ko kanko ko koyngal o yaɓɓi tànk yooyu ku muy tàgg tànk yooyu mu dox kii tamit tànk yooyu lay dox ɗum waɗi noon moo tax so neɗɗo nanndi e jinnaaɗo mum nit bu nuroo ak waajuram to ganndal ci xam-xam e dewal ci njub e dewal Allah ci jaamu yàlla e nuunɗal ci maandu e tiinnaare ci góorgóorlu e yaade no fewno yimɓe diine ci yaatal di jubal nit yi jëmale leen ci diine on nde wofaani Allah kooku de mooy yàlla sabu ko Allah wi ndax li yàlla wax waltakun minkum ummatun yad'uuna ila alkhayri wa ya'muruuna bilma'rufi wa yanhawna anil munkar Allah wi yàlla wax na ne yo won e mon naa nekk ci yéen o ko tabiidiya wonaa yimɓe fof lii nag dafa am ñu mu wax du ñëpp wonaa yimɓe fof du ñëpp yo won e mon immiiɓe na am ci yéen ñu jot ene njaha e aduna he di wër ci aduna bi ene njaha e julɓe he di dem ci jullit yi eɓe nodda yimɓe faade e moƴƴere di woo nit ñi jëmale leen ci lu baax hono ndaa ni lu mel nii rek no Ceerno Mody wii ni nii nekk comme ni ko sëriñ bi waxee léegi ɗum noon loolu nag oɗo ni ngon felo loolu tànk yooyu la sëriñ bi di dox woni ɗo ko tijaniya mu ne lu fi nekk mooy tijjaani tijaniya mu ne tijjaaniya ala ko woni dow mum mu ne amul lu nekk ci kawam ala ragmi anfi kulli kafirin wa jahidin e weleede neɗɗo e mettede ɗum ko Allah waɗiri noon iwata ha yawmal qiyama weleede neɗɗo e mettede neɗɗo alaa ko woni dow tijjaaniya ko ɗum ko ni Allah waɗiri ha ila yawmi din sabu nde Allah wiyata wala dicrullahi akbar wallahu yalamu ma tasnaun nde Allah wiyata waaw li yàlla di bu muy wax jamtade Allah tudd yàlla ɓuri mawnude e kala dewe moo gën a lépp bépp jaamu yàlla Allah kay majjani salawatul khamsi nan mu ne yàlla kay xam na salaatul xamsi mu ngi foofu Allah kay ne andi koorka nan ɗo yàlla xam na koor tamit mu ngi foofu Allah ne andi hajju nan ɗo yàlla xam na aj mu ngi foofu zakat nan ɗo zakat mu ngi foofu umra nan ɗon umra mu ngi foofu kono wala dicrullahi akbar waaye dafa wax wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun Allah kay ne andi ko golloton e dewgol Allah he yàlla kay am na li ngeen jaamu ci say jaamu yàlla yi en andi ko golloton e hajjuji mon xam na tamit li ngeen di liggéey ci seen aj bi en andi ko golloton e korkaji mon li ngeen di def tamit ci koor gi en andi ko golloton e asakkeje mon li ngeen di def ci asaka bi Allah ne andi umraji mon yàlla xam na umra yi kon ɗi pop waaye lii yëpp o wi wala dicrullahi akbar dafa wax ne wala zikrullahi akbar rek wallahu ya'lamu ma tasnaun Allah ne andi ko matton hen yàlla xam na li ngeen di def yëpp wonto wi kadi am feneen fu muy wax wadkurullaha kahiran la'allakum tuflihun jamtoɗe Allah ko heewi beele oɗon male am na fu mu wax tamit tudd leen yàlla lu bari ndax ngeen texe wadde tisaniya nde ari nde comme Tijaani bo mu ñëwee omo andi xamoon na kanko Cheikh Tidiane moom Cheikh Tidiane annabi kay wiino yonent bi waxoon na wa inni la astaghfiru fil yawmi akthara 70 marra mboɗo min nelaɗo Allah sallah sallam mbeɗo wiya yo Allah yaafomi e nder ñalawma fodde 90 lawol mu ne yàlla moom Cheikh Tidiane bu mu ñëwee xamoon na yonent bi wax na ne bés bu ne damay jéggalu yàlla fukki yonente moo ko wax waaw yonent bi wax ne
wonto wi kadi bés bu ne day jéggalu yàlla wonto wi kanko annabi sallallahu alayhi wa sallam am na feneen fu mu wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa inni la adkuru fil yawmi aksaru min 100 marra min mboɗo imsinoɗo jomamo ñalawma kala ñalawma temedere lawol walla ko ɓuuri hewde temedere am na fu mu wax tamit bés bu ne damay jéggalu yàlla téeméeri yoon walla ko ɓuuri walla li ko ëpp joni ɗo Cheikh Tidiane nde ari nde mo wata seetoya bo ñëwee kanko o ɓeti moom tamit mu natta capanɗe jeeɗiɗi fukk ak ñaar ko ɓuuri hen hewde fukk ak juróom ñaar fukk juróom ñaar fukk walla ko ɓuuri ɗum hewde walla li ko ëpp walla temedere walla téeméer walla ko ɓuuri ɗum hewde walla li ko ëpp o wi ndeke en ɗaade en mbawa andude ko ɓuuri hewde e temedere waaye mooy ginnaaw mënuñu xam ne ëpp téeméer bi sa waɗi milliard boo defee milliard walla 1000 milliard walla 1000 milliard walla multi milliard walla minti milliard a gaynani wadde ko ɓuuri hewde e temedere defoo tamit lu gën a rëy téeméer bi rek awa dañde ko ɓuuri ɗum munoo am lu ëpp téeméer bi joni noon aɗa Cheikh Tidiane wi moo tax Seydou Dia wax mi yamiri almuɓɓam ndigal naa taalibe yi kala subaka suba bés bu ne temedere astahfirullah téeméer astafurlah temedere la ilaha illallah téeméer laa ilaha illallah temedere salatu ala nabi téeméer salatu ala nabi ene famɗi tuuti na tampinta du sonalaate walla nga liggéey ko kutta e haajuji ma nga jublu ci sa liggéey daña nga am ko ɓuuri lu ëpp goɗɗo ko waɗi keneen lu mu def mo wona tijani o keneen lu mu def lu dul tijaani dañi noon ɓeydude hen lii la fi bëggoon yow oɗon jarno oɗon mu jam ngi jéggalu bu baax ko rewi hen lawol kalfe lépp lu ci yaa yoon koto Allah yi ci yàlla la jógee ko fewani ko lépp lu ci dem ko neɗɗo way noon kon nit moo mel noonu oɗon jaafo ceerno mu ngi leen jéggalu bu baax alhamdulillah ceerno Kouliyel a waɗi no ngowɗa wadde haallaji tedduɗi haallaji jooɗɗi ndesmorɗa ceernajo kala hidande amin ñagol ma Allah yo Allah tinno yo Allah ɓoone ɗo yo duuso ngo ɓooyi ngam horma Allah ene laaɗi mum batti ceernajo Cheikh Tidiane Sarif radiallahu taala joni noon en gaddira konngol ngol ceerno men Oustaz Abdourahmane Wilane nan ɗo ko poɗɗo ƴettude konngol e inde dayre Roul Odok wawi mawɗo dayre men nan ɗo woni Baye Mamoudou Sarr haymi limaranimade wawi Baye Dieng hade nden en tottat Dieng o jarna darniɓe walluɓe hen yimɓeɓe ha yettiɗoɓe so nden yenti konngol ar se Oustaz Abdourahmane Baye Mamoudou payne ceernajo inchallahu taala kono Baye Dieng tottiren konngol ngol o mane dama waxoon bu pare ma jox la nekk présenté kay kii bu jox pare ñu par waaw kii day remercier ñu ko jàppale après bu ñëwaatee ci diriger ceerno wi kon yen totto haamir kom jinnode nangudemo ɗo aboy koma o wirdiga ceernaɓe taade janti hen ceernaɓe komin joom bisimillah komin joom mariage en bisimillah hoɓɓe galle bisimillah dañi rewɓe ɗiɗi kam ambaɗe nde accita waɗagam sona nawlin barakallah Allah min calmini fof min juurima fof min calmini haali fof kadi min juurimamo mi yiɗin arde ɗo gila subaka mato ko emin gonde hoɓɓe tan hande min dawriyange kadi boɗon acci hoɓɓe galle mi wawa wasde arde alhamdulillah min calmini fof min juuri fof Jai. Arjor apa? Ar bitaro. Jor bitaro. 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 Mau beli bitaro. Awalul wujudi wujudan. فهو أصل الأصول والأنجال أول الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأنجال كسب باي وجودا فهو أصل الأصول
jaale ku sopp Baay Wilane moo awwalul wujudi wujudan فهو أصل الأصول والأرجال كسب Baay Wilane لم يزل نوره بعين الإله في انتقال في الكون بعد انتقال سماتا الذي وتجلى نوره في عبد الله الآل كسب Baay Wilane لم يزل نوره بعين الإله في انتقال في الكون بعد انتقال ثم حتى حل الديا وتجلى نوره في عبد الله الآلي عسقته النساء يقظن أنوار لله من أجل البهاء والجمال Baay Wilane Baay Wilane Baay Wilane Baay Wilane Baay Wilane Baay Wilane ku sopp Baay Wilane jógal taxaw Baay Wilane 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 ku sopp Baay Wilane jógal taxaw Baay Wilane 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 def na ne magal Baay Wilane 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 نور شمس تبزخت إن سمسم مصطفى شعس أنزل مدل عليه وعليكم من كل خلق سلاما ضيف خلق الإله دون الليالي وعليكم في كل خلق سلام من سلام محيمين ذي جلال بين حاجة في القلب كل سجو دفين مولد الشيخ عند دار بن يسيني مرحبا بشيخ تيجاني أمينة كسوب شيخ تيجاني دفلني واي بقدوم للكون فيه وصفاء حب شيخي تجاني حركة قلبي في أمر دوما للشيخ دباء حي مغنى لكل ختم وكتم حي مغنى به ينا لو رجاء كسبوا يا قطة فريدة إبراهيم لازم برحم كمالا سبحان كنت فريد جل نورني كنزية الكنوز سر الحق باي برحم نور يقين صاحب فخم الله أبو تالي إباي لب الأكبر ويباي عبد الرحيم ويباي مود جند شيخ الإسلام فبجاني ويفخم لا إله إلا الله الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله إلا الله لا إله إلا الله كسب Baay Wilane jógal taxaw Baay Wilane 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 يا قطة فريدة
إبراهيم لازم برهام كمال سبحان قلت فريد جلانغورجي كنزية الكنوز سر الحق باي برهام نور يقين صاحب فخام الله عبد الإباي لب الأكبر ميباي عبد الرحيم ميباي مولي جلوم شيخ الإسلام فبجاني ميفخم لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 إلا Bayo Sheikh Mahi may barong vaza Ala pay bay Allah Allah Ala so pay bay wilan Allah Allah Talibe bay jarajo fe bay Bayo wilan jarajo fe bay Bayo wilan jarajo fe bay Chakaw kan mo waral li Seyxan wax leen kan mo waral li Bayo baba Lamin ko waral li ana sapay Mahi ko waral li Bayo wilan ya waral li ana sapay bay wilan ko waral li Wilan ko waral li ay waay ko waral li Cheikh Bayo awalo ya waral li Cheikh Bayo awalo ko waral li Cheikh Bayo awalo ya waral li Bayo awalo ko waral li Cheikh Bayo awalo ko waral li Bayo wilan ya waral li mooy albaraya sari man was nal khawani wa tazil zikr al aghani warmi bil bidil hisani waslo مخدوم درانا باي والملاه والمغاني للكيراني أو مباني بصفة ذاتي حقا رتبة ليست لساني إنني قبل البرايا جناني باي فهو أكلي وشرابي وهو ديني وجناني فهو مختار البرايا أنا صبي باي مي برايا أي بايو مي برايا بايو مي برايا Allah
من بلتني مخالفون ننتي من بلتني مخالفون kontaan nañ ci sëriñ bi ñu kontaan ci yow. ili min naahi ɗo min jiima depuis bu ñu duggee fi gis la min gasni yiddam ñu jeex ci bëgg la min gasni weltade ma ñu jeex tamit ci mbëggeel ci bëgg ci yow. ko jaaha ko fof maanaam li ngay dox yépp ko Allah ɓolo yàlla kese la. ɗum ɗo tindini ɗum lii moo koy jàngale. so neɗɗo yiima tan hannda ka moƴƴo nit bu la gisee rek day xam ne ku baax la. mi yiɗino arde ɗo gila suba bu gon na fa ñëw na bépp suba mi wallare jaɓɓade mu jàppale leen ci gàttandiku bi. mi yiima kilay nange hoore mu gis la depuis bëccëg fodde e amen heɓɓude yiidema ndax yàkkamti woon na la gis. mi ɓooyi nandema bu yàgg na la dégg tamit. ko joni Allah hoddiri ɗum jii waaye léegi la yàlla dogal ngeen gisante. mais ko ɗum jiima ko min belti waaye bu mu la gisee moom kontaan na. emin duwonoma noon di la ñaanal tamit Allah hokkanma cellal yàlla may la wér e kisal ak wérle. kala jiɗɗo waddema wasila to Allah képp ku la bugg def tamit wasila ci yàlla. so ari e ma bu ñëwee ci yow no yawri fof lépp nu ma gën a gaawee. Allah hokka ɗum yettade yàlla na ko yàlla may mu yàgg lu gaaw. Allah hokka ɗum huɓɓitade awwalu yàlla may ko mu xam luy awul. Allah hokka ɗum huɓɓitade akhiru xam ko tamit yàlla may ko mu xam luy aaxir. Allah hokka ɗum huɓɓitade zahir mu xam tamit luy zahir. Allah hokka ɗum huɓɓitade baɗin mu xam tamit luy baatin. Allah hokka ɗum andude la ilaha illallah yàlla may ko tamit mu xam laa ilaha illallah. ɗum satti andude mu ne loolu moo jafe xam. sattani firde mu ne jafewul fii. satti ko andude maaye lu mu jafe mooy xam. min duwi ɗum mu ngi ñaan loolu. kadi min beltima mu ngi kontaan ci yow. sinno wonano moƴƴatti hoɓɓe bu dul woon mu ngi bàyyee gam. mami wonde e maɗo dina nekk fi ak yéen. hande woɗa ba nga ñaan. koɗo acci hoɓɓe gari waaye dafa bàyyi ay gan. resoɓe ɓe kadi waa ñuy takk tamit. ko kawol men ay nijaayam lañu. min jiiɗa manqude hen buggul lépp ñàkk ñëw. min jiiɗa ɓe leƴƴo tan buggul tamit nga sànni bët. ɓe mbasi yiide min nga bañ leen gis. mais so wonani ɗum mais bu dul woon loolu. mi wondanno e maɗo day nekk ak fi ak yow. hande woɗa ba nga ñaan. joni jinmi léegi lu ma bëgg. ɗum duwonoɗa kam nga ñaanal ko. mi yaha mu dem. mboɗo yiiɗe defanede noon mu ngi tamit bëgg nga warlu ko. mbo yiɗi waɗanede garanti mu ngi bëgg nga warlu ko. gueɗel gotel benn mbir. ɗo maɗo mu ci yow. ene wawi heɓade ɗon ci yow foofu mun na ko am. mun nga ko yow mun nga ko. mboɗo yiɗi mbaɗa kam accepté mu ne bëgg nga nangul ko. kanto manquemi nelaɗo Allah fépp rek fu mu taggee yonent bi. kanto zicruɓe fépp fu mu tuddee yàlla. taw julde fof ne belto jullit ñi kontaan. min jiiɗi mbanna ko mu ne loolu bëgg na nga warlu ko loolu.
mu ne loolu mu ngi koy sakku ci yow mu ne wóor na ko boo ñaanal yàlla naan mu ne bëgg na nga ñaanal ko yàlla après mooy gi kër gi bu ñuy ne ñëpp bëgg na nuyu sëriñ yëpp Ceerno Mamadou Ly ko jinnaɗo ko seernande ceerno Alseyni Ly ɓe juurima fof ɓe mbeltima haalaji salamu aleykum wa rahmatullah defal sëriñ bi rek ci xaal bi balaa mooy kii rek ñu waaw après rek ñu laaj addiya dégg d'accord waaw kon nañ jox sëriñ bi rek ci xaal bi mu continuer waxtaan bi incha allahu taala comme jataay bi xaw naa yàgg ca borom xam-xam yi boobu ba léegi ñu ngi toog ay mag lañ ñu jox leen ñu ngi jéggalu ci ñi nga xam ne ñëpp waroon nañuy jël kàddu ci xaal bii nii balaa ñuy dem fenn rek bu ko defee ñu jox sëriñ bi mu continuer ana Thierno wala Cheikh Ibrahima ayo bisimilah yi kadi micro goɗɗo alhamdulillah assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno wi alhamdulillah assalamu aleykum wa rahmatullah alhamdulillah assalamu aleykum wa rahmatullah alhamdulillah bandiraɓe julɓe ceerno salmini mono juurima mi nuyu mbokki ndulumaji yëpp o wi mo salmina bandiraɓe ndulumaji fof jiital nuyoo bi ci chef du village bi mo ardine salminandu e joom wuuro mi ngi nuyu imaamu dëkk bi o wi mo salmina almami wuuro ngo mi ngi nuyu kilifay dëkk bi yëpp o wi mo salmina halifaɓe wuuro ngo fof xaasatan nag ñi nga xam ne ñoo teewale ñu fii ci jotaay bii o wiya arti ɓeɓe gandama hoorema noon ɓe nder jotaay ɗo ngay Ceerno mi toog ci sama ndeyjoor di rak ci chef de village o wi ɓuɗɗo o ceernaɓe jooɗiɗo jungo mum ñamoɗo miñirawo e joom wuuro muy nit ku baax o woni neɗɗo moƴƴo nit ku bëgg lu baax o wi neɗɗo jiɗɗo ko moƴƴi kadi waaye nit ku naa maye daraja o wi kono ko neɗɗo mbawɗo rokkir daraja borom xam-xam la o wi ko joom gandal mag la o wi ko mawɗo waaye nag ku naa summi darajaam jox ko jaami yàlla o yi wi kono ko mbawɗo tellin daraja mum o rokke en maccuɓe Allah ɓe nit la ko am coloré o wi ko neɗɗo jogiiɗo aadi waxtu wu ñëwee fii o wi kala nde waari ɗo kam ceerno fekk nañu ci biir léegi nuyuwaat ak ñun o
o wi kam oɗo tawa ɗum to suudu o salmina ɗum jotaay ko tey mu ñëw jël kàddu wax wax yu rafet o wi si tawi ha jeta fuɗɗama o ƴettay konngol haala kongi moƴƴuɗi wax wax yoo xam ne dafay boole xoli mbokki taalibe yëpp ñu ànd nekk benn o wi o haala kongi ɗi gandama hoore ma ɗi kawtere ɗerɗe almuɓe fof ɗi gona yimɓe o neɗɗo goto waxi ci seen sëriñ bi nga xam ne mooy Cheikh Abdou Barhama ngir yokk seen sawx ci seen sëriñ o wi o haala ceerno almuɓe mo gandama kam woni Cheikh Abdou Barhama pour ɓeydugol jiɗgu mumen e Cheikh Abdou Barhama loolu mbaax rek moo ko man o wi ɗum ko moƴƴere tan wawi ɗum Ceerno ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax o wi nden noon ceerno momo juuro no feewi no feewi feewi ñu ngi nuyu waa sëriñ bi Ceerno Li ñu fekk sama càmmoy moom it o wi mo salmina ceerno Li kon ɗo tingo mum nana ɗo moom it di borom xam-xam bu mag o wi on ko joom gandal mawɗo di nit ku baax nit ku oyof o wi ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo koytuɗo waa nit dana dis te yàlla o wi neɗɗo mo tedde to Allah waaye woyof ci doomu aadama yi o wi kono hoyte e yimɓe he bu xooloon ci maqaamaam wala ci darajaam kon mën naa am du toog ak ñu fii o wi so laarino maqamam walla e daraja walla rokku ɗum kono jooɗotta henen waaye bëgg ñëw jëriñ jaam yàlla yi moo tax mu bàyyi lépp lu mu jàppoon ñëw toogaale ak ñun o wi kono on yidde moƴƴere men yidde men naf ɗum tagi wacci kala ko jagguno ari men naf loolu doyul mu jël kàddu wax wax yu rafet o wi ɗum mo haaɗanen kono ƴetti konngol haali kongi joɗɗi wax kàddu yoo xam ne ñun ñëpp jëriñ nañ ci o wi o haali kongi ɗi ganama ene fof e naftoriɗi ñu ngi koy ziara di ko ndokkeel bu baax a o wi baax ceerno Li moma juuro moma manta kadi kono feewi ñu ngi ndokkeel daayira bi nga xam ne o wi mo manta daayira o mo ganduɗa mooy Nuurul Basar Ndulumaaji o wi Nuurul Basar Ndulumaaji ñu ngi di ndokkeel ci njiital Pape Moussa mel toog o wi mon manta e ardinde Pape Moussa o e jooɗiɗo di sëñ Mamoud Sarr mi toog suñ kanam e Mamoudou Sarr o jooɗiɗo yeeso ɗo mel ni Cheikh Ibrahima mi doon wax léegi o wi e bano Cheikh Ibrahima kalano ɗo jooni mbooleem njiigi ci jigéen ñi ak góor ñi ñëpp e dendaangal ardiiɓe e rewɓe e worɓe fof ñu leen di ndokkeel bu baax a baax o wi mon salmina ko feewi gis naa taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw nañ ko ren o wi darde darɗon nde ɓe ngarema dari nde dañi fayida hikka nde darɗo ɗo yiide wax naa leen ci biir mi bi mën a leen o wi o nde suutu o wi on bii mooy ñeenti at may ñëw fii o wi ɗum woni duuɓi nayi mbo ɗo ara waaye taxawaay bi ma gis ci daayira bi ren mosuma koo gis o wi kono noon nde darde nde o yii ɗo hikka o meeɗaani yi loolu nag su ma nee am taxawaay bu am solo o wi ɗum noon si tawii no waawi won ko darde dande fayida ma waral lu ma koo gis o wi ko kamin tagi o yii ɗum ɗon ñu leen ci ndokkeel fi leen yoo xam ne ilal amaam o wi wonen manta kadi won wiya ilal ama woni haa yeeso doomu adama foo yem yaa ko yemale sa bopp o wi bani adama kala ɗo haali kam haalni ɗum hoore mum foo yegg it yaa ko yóbbu sa bopp o wi kala jaaratuno kam ittituno hoore mum ku la raw rek ci itti ju kawe la rawee o wi kala daɗɗoma rek ko himme mawɗo rek o daɗirima waaye lépp lu yàlla ay maye programme ne ko taaj o wi kono kala ko Allah rokkirta o waɗi programme haa o fawi te jaamam yi rek la koy jox o wiyte ko jiyaa ɗum e tan o weedata ɗum ɗon ci góorgóorlu rek àgg fu kawe si njottu say o wi kala tinniiɗo tan joɗɗaɗo ɗum ɗo kaan ɗo miijinoɗa ɗo ñu ngi ndokkeel ñu ngi kontaan bu baax o wi mon manta kadi ko weltu no feewi ñu ngi kontaan ci àndoo gi ñu àndoo o wi ko welto kadi e jaarɗum jaartundu te àndoo gi dafa l'islam rek o wi yaarudu wona dara ko wona l'islam l'islam bi nga xam ne moom lañu yàlla boole o wi l'islam mo ganduɗa hoorema kam Allah rentindiri en ñu bokk ko te mënuñ ko seddoo o wi deɗɗo l'islam o kadi e mbawamo feccodir l'islam boobu ñu àndee moom mbokki taalibe yi o wi on l'islam tan o yaadiri e bandiraɓe almuɓe nga l'islam dafa am muslim am o wiɗande l'islam koko woodi muslim woodi ki nga xam ne mooy li ñuy wax l'islam o wi ko wiyete ko l'islam boo ko seetee ne ashhadu an laa ilaha illallah o wi sa kesi a wi ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa anna muhammadan rasulullah kooku yaa ngi ci biir l'islam o wi nden ana naati nder l'islam kooku la ñuy woowee muslim o wi on wiyete muslim muslim nag ak mu'min bokkut o wi muslim e mumin kadi jiiɗa mën ngaa nekk muslim te doo nekk mu'min o wi ɗawa won muslim te a wawa won mu'min waaye boo ko see nekk mu'min rek muslim dugg na o wi kono sa eeli a woni mu'min tan muslim naati balaa nga nekk mu'min faaw nga teg ci sariyaatu o wi hande ma won mu'min fof ndewa sharia lépp lu yàlla tracé ci sariyaatu nga fexe doxal loola o wi kala ko Allah yami e sharia tewna ɗum ɗum mbaɗa yi su boobaa muslim nga waaye mu'min nga o nden ka muslim kadi ka mu'min bu fekkee ne da ngaa dugg ci muslim te nekkoo ci mu'min si tawi noon ka naɗo e muslim ta natani mu'min kenn du la wax doo jullit de o way goto wiyatama wona julɗo waaye nag bu ñuy compte mu'min yi kenn du la ci boole o wi kono sina konte mu'minaji ɗi an hay goto wattatama hen l'islam boobu lañ bokk o wi on islam ɗon Allah rentidiri hen yàlla daf ñu defal loo xam ne o wiyande ko waɗanen ko ganduɗa
ci yermandeem ak ci mbaaxam e yurmede mum e moƴƴe ɗum kam ko Allah dañu yàlla maye loolu meɗen Allah ken ɗum kam islam dafa mel ni école bu nga xam ne ci la ñuy jàngee o islam ko wayno école janggueteɗo xam nga école koy jàng faa nga def examen o wi école ani sa jangga ala sago mbaɗa examen soo jàngee ñeenti weer juróomi weer o wi sa jangi lebbi 4 lebbi 5 ñooy examen bi sàngam la o wi examen ko ñalande kaja daal di génn question yi teg o wi jaltinan namde ɗiɗi e joɗɗina jox la question yi ne la tontul e nden ma namde ɗiɗi ndima jaabo boo tontoo lu baax ñu ne la adme nga sa jaabima ko moƴƴe ndima a yawti boo tontoo lu baaxut ñu ne la racine nga sa jaabima ko yooɗa ko fewani wima a yani ñun nag l'islam defut ñu loolu o wi islam noon waɗanen noon daf ñoo jox question daf ñoo jox li ñu war a tontu o wi islam koko weele ko poɗɗen ko jaabo nañu mu ngi nii muraajaale ko o wiyen ko ɗum poɗɗen jaabo ndettude muñ ca àggee ëllëg ngeen tontu o wi sen jottoyima to ñanma jaaboɗen xam nga loolu ndimbal la o wiɗa ɗum ko ballal tey kuñ laajoon su'aalul xabri o wi hande kala namdono ɗo namdal qadri nga wax ko ba mu jeex tàkk o wi kaala en ha en gasa kon yàlla jox nañu lim ñu war a laaj ba pare o wi nden Allah weeɗen ko fonnoen ko namdo ha pari soog ñoo wax laaj yaa ngi ñëw o wi fuɗɗen haalan namde ɗi loolu moom yermandal yàlla la o wi ɗum noon ko yurmede Allah jullit rek la ko yàlla may o wi ɗum ko julɓe de Allah rokki